dikkati na loo xam ma samba ma dem ba gën laa xam ma samba tribune yéene kaay ne ma loo xam te assemblée nationale bés bu yàlla sàkk mu am lu yees loo xam ni xamoo ko ca yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne ca coowal passeport diplomatique ba laa leen di tëmbale ci tey xamal leen ni nag assemblée nationale soo moytuwul bu mbir yëpp suleekoo loxo dana dar gémmiñ waaw bu mbiri suleekoo mani la dina laal ñoo xam ne foogewuñ leen ko sax yéene kaay bi daal dina ma déballage bu rëy moo fas yéene am ci assemblée nationale yàggatul te mani la dil bii nag dafa fekk mu yàgg tribune ne ma 2013 la woon coowal passeport diplomatique yii defar gii atub 2013 la daal di tàmbali am nag l'enquête boo xam ni amal nañ ko fii ci hôtel député yi te enquête bi la mu xamle moom moo di El Hadji Diadji Touré man jàpp ca mbir ma lu njit njaag moo koy njaag moo kalaateel dil ba moom lam fay fréquenté bari na lool daanaka fa la dëkkoon moom Diadji sax dafa yoroon yenn ci caabi néeg dafa daan dugg yore ay enveloppe te Diadji mii du démb la fa tàmbalee dugg déedéet yàgg na ba mu tàmbalee dugg ci hôtel député yi di dugg ci yenn niiki ba yor seeni caabi ñaar ci député daal lañ ci limagum waaye nag bu ñu tracé dugg ak génn Diadji ci yenn ciy nekki daañu xam député yi ca laale woon loxo dana dar gémmiñ de te dar gémmiñ ki sax faw mu am ndax député yii nga xam ne fas nañu yéene dindi seen malaanu kiiraay seenu mbokk neeñu bés buñ ko daal di defee ba tëj leen daañu wax ñoom yeneen député yi nga xam ne laale nañ ci mbir mee simple lul tribune ne ma déggoo ma de atub 2013 ak tey le trafic de passeport diplomatique yi am na assemblée nationale te am na yeneen député yoo xam ne ña ngi ca laale yu bokkut ak Biaye ak Sall réew mi quotidien laaj ba samp kay moom moo di lan moo tax nag levée immunité parlementaire député yi daal di yeex Sud Quotidien moo tax it Moustapha Niasse kay daal dinay dugal loxoom ca mbir mi daal dinay sàkku nag daar maître Malick Sall ministre de la justice mu daal di àddu nag ci lii ngir assemblée nationale mën a def levée immunité parlementaire am le témoin daal di xam ne nii Niasse kay lu ma paraxee ministre bi doyul Moustapha Niasse xam le nii pare nañ ñoom assemblée nationale ngir collaborer ak justice waaye nag faw ministre de la justice sàkku ci ñoom daal di dindi malaanu kiiraay député yi loolee nag le maître Malick Sall defagul le soleil yéene kaay ne assemblée nationale kay xam ne nañ ni passeport diplomatique yi lu mu laaj ci mbir mi jaar yoon daañu ko def te ministre bi bés buy joxe ndigal ñu tàmbalee gindi malaanu kiiraay ya lu ci mënti am Sud Quotidien daal dama dafa mel ni jaan daw ba pare nga topp ca watat ba di duma 2 poids 2 mesures moo am ci dossier assemblée nationale yi soxal opposition ak ñi nekk ci nguur gi te muy dëgg xoowal ma kaaw Ousmane Sonko ba rek fast track lañ ci daal di amaloon daar dindi nañu malaanu kiiraayu député ba fas ko yéene jébbali yoon Khalifa Sall kaawam mi ngi nii tege fàtte wuñ ko démb la woon Ousmane Sonko sax moom dafa sàkku ne balaa muy wuy ji faaw ñu dindi malaanu kiiraayam waaye Khalifa Ababacar Sall dañ ko yóbbu kaso fekk jamono jooju député la woon te malaanu kiiraayam googu terewul ñu tëj ko taxul ñu may ko liberté provisoire lii moo tax ma ni réewum Sénégal 2 poids 2 mesures moo fi am source aané waxtu woowu day vidéo bu Bougazelli bi daal dinay fuité la tribune ne moo taxit ministre de la justice day daal dinay addu ci mbir mi moom maître Malick Sall daal di xamle ni Bougazelli am na liberté provisoire dëgg la waaye nag coow la dossier ba ma nga ca magistrat instructeur ba nekkul ne dañ koo bàyyi daal di tàbbal dossier ba géej source aané terewul vidéo ba ma ngay jàbbaa jole askan wi di seetaan te coow loolee mu ngi bëgg jëli ampleur ñaar ci gendarme yéen kaay bi ne ma déglu nañ leen àllarba ji Bougazelli moom it daañu ko convoqué te du yàgg am nag journaliste boo xam ne ñu ngi koy tudd ca mbir ma mbir mi doy waar goo xam ne source aané ma ay avocat yu Bougazelli ci boppam daañu gise ci seen biir ci alxamis gi lu ci mënti am daal justice 2 poids 2 mesures moo am critique yéen kaay ne moo ne nguur gaa ngay jéem a setal deram de ci coowal passeport diplomatique bi gaa yi neen ci procureur la des ci coowal Bougazelli bi maître Malick Sall ma nga naan ña ngi koy topp ba tey Sud Quotidien ne déggoo ma de 2 poids 2 mesures ci yoon moo am ci réew mi source aané yana maar ak ña ñu àndal fas nañu yéene ñoom porté plainte préfet bu Ndakaaru ndax nag saa bu ñu nee dañoo bëgg a doxum ñaxtu ngir coowal kilifa ak ñoom seen ñu daal di leen di téye l'observateur di kat ci coowal kilifa gi ak ñoom caat jox kàddu Aliou Tine mu xam le ni ñoom waa yana maar ñoo waroon moytu te xam ni nag nguur gi dëgg-dëgg du leen baal dara moom Aliou Tine daal di waxit ci Macky Sall mi nga xam ni daanaka ab rab la ci wàllu politique da koo mën moo tax nag Aliou Tine ne la mu àddoogul ci ñetteel bi mandat comprendre naa ko de laas yéene kay ne ma Macky Sall kay ma ngay jubal rang ca partem ca États-Unis ga mu nekk waaye tam mi ngi xam le ni élection locale yi day du am benn report kenn du ko dàq laas yéene kay ne terewul day président Macky Sall ak mbokk politicien yi universitaire yaa ngi leen di yekk ketame wax nag ci politiciens yu réewum Sénégal yii nañuy doxalee te jaarul yoon yaa ma neex daal la ñuy daal di def waxtu woowu ña ngay jublu ci élection locale yi critique yéene kay daal di may xamal ni Médina Sacré-Cœur ak Hann Bel-Air day ma ngay rëcc Benno Bokk Yaakaar tribune yéene kay ne ma ñett ci maire
ngi nii ñu jara sargal lañu ci sondage bi nga xam ni Sénégal daal dina koy def ci maire yi gën ci réewum Sénégal ñett ñii la ñu tànn Maguette Sène Barthélémy Diaz ak Serigne Gueye Diop moom Maguette Sène maire bu Malicounda day ñëpp ànd ci ne ma ngay defar goxam ma ngay liggéey daal ci gàttal moom Maguette Sène ku ci dul xalaat li dal Alpha Condé Ibrahima Boubacar Keïta ak Mohamed Ould Abdelaziz Dakar Times ne lu la neex defal waxtu woowu ñu ngay wàjjal màggal Touba Direct News daal di ne pension yi ak salaire tey daañu leen fay moom Serigne Touba Xaadim Rasul ne damaa dépassé samay ñoñ yàlla yëkkati ma àgg fu kawe foo xam ni kenn mësu faa àgg L'Observateur ne ma Touba day ña ngay waajal màggal gi waaye ci métit ak ci mere ONAS AGEROUTE ak Senelec la ñu nekk dara fa parewul Tribune yéene kaay dikkaat ci Al Amin ñeenti at gannaaw bu mu làqoo ka daan dawal l'islam nekkoo nit ka doon sàmm tarixa Cheikh kookee la Tribune di sargal ni ki tey Sénégal nee naa leen dafa dëgg liggéeyu jàmbur ngeen weddi ma source aane ma xoolal caxane mi rek la mu def ma nga doon sëy ak Faala Mbeng de terewul nag dem na seetu ji ci beneen sëy bu yees ak Omar Diouf coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat nañu gànnaayoo masque yi jëfandikoo gel yi te di respecter distance 1 mètre bi yendu leen ak jàmm